Sabunda, Abelai. Olam Tonyati. Bar Musumama, an infonsa, Menkada, Mr. Demba, Kunan Town, Bair Mobe Kunas, Kunan, Demba Kunan Town Jamme, Mount of Bukin, Kanaka Fudama Kata to Kaye Paket. You make a Gambia, not today, Katiake Gambia Day. You mope Ajuja. So what will come upon the balance and get them? What on Cleopatra of Africa? Zainab Musa Damme. Walamu ala tukiki daimane pi ya benten deni kone kone. Ela honorable fana talenti ni. Ina mu dembati dembalo nyenti. Katu bini dindin ye kata. Andi manyo jamfa. Imanyo hasidia. Imanjawe yake nyo lakuto. Arna imbe temkundi nyana karume na akotoja. Ina kaldafula. Ngala mera nyana mwela. To bisimila ICC. Miniti muwam kula mnuron. Alaji Muhammad ikafo meko kongkono mungkono le kukuto kuto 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 kuto. Man ni kol ko ni aja basa kombolo ngato e kulto bi na salon be ko di la ba ni aja basa kombolo ngato kulto duna e salon ko fanya bo di la ba Zainab mu tem futale ana kema ni lu mu fulan ni wulle e ka fo ni le di couples and twins di couples and twins Muna na molka kwe kwa kulsantwe. Ila kwa bela mulu. Zainab kafarata jekera mlefa. Kar masha. Zainab kastano la du. Akema kastano la du. Zainab kahina mola. Akema kahina mola. Zainab dawe balafato do mulie. Demba demne balafato do mulie. Zainab ya suduro soto. Dem bay futuro so the reason for couples and twins mbolo fo kam fo Zainab jampata musol rosi ba dem ba jampata kel rosi ye ino so to yiru mo fulo ino so to mo ye bala fa so to mo ye Zainab ku ka mo manu ni ani ya fam ya kam Zainab ku ye jomo dem babole nyama wala tinne ñoo ni meta ñoo ni na lu soola ala fona tay be billahi wala ta'ala dabra ala bar dem ba zainab e be la fudula mo sallallahu sallallahu alayhi wa sallam ñu na ngi ñu ko na la man ta plato na moy mo ba la ko dem ba bara dem ba bar dem ba dem ba ka bar ba na ma aman ka kal nya ko kumat kala ma ñu su toña fo ni faté dam ma ne bi la ko ne na ma mo la ko mo wax la dem ba es bu bot ne na me la bot boy de kom fo ka sin ki do kam fa ñu ka bala ma la wax ala ma fi nay ne na mo ka mo du la do dem ba es bu bot however ne na ma mu ka mo however nga dem boy ko he is kind humble and generous and wala tanna alayhi musoddi ka fi ñu muso man ñal tar la mo bul même pas xor zen na ni tamo la même après baby I hope everything is fine baby you are the love of my life alors ana alay zainab bondi di ko mo kendo lu ci dem ñu musu ñaaje ala yakkar fe wa bi ana la dimba ila bese ala assa e be do ko la dame mo ne gala muy ci me fa war mo la ñaan hani nga ne taalo ta dem ba ka fuli ka do dund atala si ni nga ne taalo ta ni dem ba ak sa ka fuli please don't put it on social media ni dal ka fo si yaro sen ka e be ñaan ñu boole ñam Zainab ya ko ngi Zainab mu bel baama mo la ka forcer ka fay di après men ke ba ko ndi Zainab ka men ke duma wala ma ko social media ñu man ke social media mo ti ba duro do bi je fay so di ba am na joxe bo xamne ko fogg na ko
Amen. It can't be worked. But Demba. Mm-hmm. Demba Felicity. Then of course, you can't put Demba in the Demba Emperor Germany. Penta for a better. Ni Demba. Then hold the person. Yellow ball in my. Demba envelope Jamna Molka command you want. Demba Boka Mosa Maka envelope. Alpha Manga. Legal. Demba envelope Jamna. It will more. Dalasuo, million or Nibadi the one envelope. Amalika Faralina. I felt Imusan Bolita. Mobile in the Payas and of the one in the Mama. Nyaje mobe ba ko la fondi zaina be dia e zaina bi ko ne ko nan ni wo bitere ko di ti da mala bi jand sami ti da mala bi jand bari la samo kay man be tia kan bari la samo di mobe la ja ya mobe la samo ya mobe la so momo haje te bu ni to la fe mo andi te fam fa na wo to ko ndala même man dan so te bu la ma so ko bari ya ke mobe le zaina ali dal fana meni am ka be kan so la wasa ali no wasa halama do man dina mas wala halje tabu bar minna kema ya ko be le halama do le ta nana ma je tula do jalon jalon ya na tula do fe ba alhamdulillah rabbil alamin na man ka la di ko gewel yeb am ne ken do ñoo fi nga ne da nga ci le ka na be su nana be su amna fi or amna fi halis amna fi dollar mo bele ya soto ja woto ngeñul mo flo tem fla ba ngi be tayna alay mohammed nam ñaarel bi dom adama imam ba kaw su fele don do mari do fan kaso moriba mo ta ki dala mari su moriba wa ko ne te talibe ba bi jang assalamu alaykum ba kaw su fele don do fan kaso Dunia la bata osufele. Gambia la bata osufele. Senegal Afrika la bata osufele. Burkani la bata osufele. Olati na mandi polko. Mandi polko. Onko la mandi polko. Mandi polko. Mandi polko. Mandi polko. Ala kala la kumu na lale wali. Ala kala na mwani bata osufele. Mandi polko. Niage basa ko mo roba furto na fena moni da man ni ko ko niage si saba passe na boli na na lañ londo mari fena londo banka so fena bara ko pelo lori hey mol ko mo bu ka ko la fram ko kan ke ba do hanil me qurano ka ko ko afiso al qurano ka ko ko na la ko la fram ko fram so la la ba kaw su qualify tal bi ka kou la ay même lo ay londo ben su ala la dia gam me mol ko mom par te len mo dafet ka tu même ba kon kon ala la so zainab la ba kaw su fela lori ba dem la ba kaw su fela lori al bismillah ngal tem tu ngal tay zen na bila mon kalbina jam bi a dunia be lo ka ta lon ko mo baraka na wali mi ta do ko na na al fayum ko man da ko zainab ko ba ko fu tant ka ñu alfa si fa so de ya bar ko lom promo lom burna ñu ngi ko do do len tant nda ka ko mande dem bar en bulo ko tan ka ta bu ka fe ndi mo la ma ken bulo ko na ka fa sant ana musu fe la lori ale dunia ko be le di bar ye fon zainab musa dabo ba ka su na la ko kar fo ci ka ngati la ala ta ko la isi du akay fo ala sa tanka ma si bola ala sa tanka fitinola ala sa tanka birisola bamboda kalada adama di wuda ala sa tanka bela zainab fela loring akema fela loring mo kende la silo lo ba ka su ngeti ka ngeti ana kema demba al bismillah ala mo ala okay okay ah ba tantu la ba ke mbal jass ala nga duwa ka duwa ke ka fanya nyame ala sal futa al canada sapula al fm pengaba sodoto pala sodoto bangkok bangkoy bantar ala sol al sola
السيل يفوت المقام يفوت على يدي عندي مولي اي مول دي عندي اللي مول تي مونينا على كنا كوري كنا فو كلا هرمون صلاه الله ونبينا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
soko munut nga nopi parce que lutama wax lolou luma xam bari na de luma xam bari na ku muna wax tera nga wax ko ku munu nga nopi al fako yalla bugu ci ñaan al fako nemem man zainab la tete a furo kote si nen kesote cha boni kardina kartu kela la si arabar putin musiban tolet kela la lko putin russia wala be lorin kamera zainab de nemem ba male si loko kartu ala bomol la siat bom fay la siat abul al fadam man kanya ndel manjare maman ha ni alfa maman da ndel kita do ka bom tol ci kan ke fay mo ka wato ala kanam futan yo hada ma di wona bal bula ba kala ni sur wal ko ni ni bije ni be do di le ko ma bar ndel la mo sar na mo ci ya be ñu fa la ka ba ban ñu ko la la mo lu da ci wa al ka kara la mo ci ya ndel la fi ñu fono ñu te ñu fola ñu man ke awra sa ñi ya afama ma fama la haji ci compagnie men da ñu mbula america ñi ke mi la mo mel la salari jo la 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 mo ngi ni dama ko ko mané ko zainab mané ko mané ko nit yi ñoo am soxna ci yow mané ko gis nga lu olof yi di wa weñ lu am ci doxoti dawka nako sante yalla ndam mané ko yow degala nak nit munuta dem yu taw dom adamay way yow nit ñi yow si yow nit ñi ñoo am si yow solo yow amulo interest mané ko bul binda ken facebook bul message ken bul whatsapp ken deglu ma nak de mané ko bul whatsapp ken bul voice message ken mané ko yow la nit ñi soxla ku gannaaw dañ la soxla nit ñi nañ jël sen mobile ñi outil la Allah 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 tuti madam ci serigne degala degala wonda deg wonda deg ni ngam ma ni na ci ma di ma so degala man na ma ngeen ko ci ma faati ma na fa ni yalla sa na suma di ganta jena ma ci nda dara ne ko so ma ngeen sa dere da nga na ci ci sama bo ci ko ko wo dem ko ni dem fa ngeen ben ni ke ma ci ma de bit ma Allah ko jere to asila degala mol ka ma ma ne degala ci ala mu to degala jena mu ngeen ni dem ba gis na suma miss call ñaari yoon ndax lu dega aha luma la fen kolé alay mohammed la fi ci dafa tok be 11 ci goudi ma call ko mané ko alay mohammed nga ko ba ñu ko me so do dem na ci lan fa na pa man na ke ba ko ci ci ogol ni sala da nga ma la ko ko la do ma se na la nga ci me no kala be pa mu na dega la mu na ñi dem jang ju be mo be ro wal mo do wal do ku la mu ban fi tar la mu be ro be fa so ko ndel ku ma la ni me so do ndel jakal la ko ñu jakal wa fa ko ñu xam na dega la ata ba sero ñu mel wala ñe moy sabat yow mu ñe bëpp la do la jëbë ñe te bi de futala e fono daawé ya sabaw la ta yow mu ñu wala ta ya ala ta ya ke la ñi ma yegul ya ke la jaw ma ya ta fa ma sha Allah bëñu lo na wala ka fu ko do ko ri de ray da ya ray da lo ray da ñu ko ray da lo bori bi mi a jowu ta da fo bi a be dame xamoto falin falin wallahi sabro ni ni ya kala gima akunda ya kala jowma akunda yebe da yoro ko adome ka bu bay la struggle ta sabar sa ya bi na ma ya bi kala mi ya da hal sai ba fo kan wallahi lo to babo baraka babo kumun muñ kat bu maga mak bu maga mak ala rek yi man lumay wax dama ko denu ba wallahi sabar inna allah ma sabir atalla na sabar yalla mu ngi nek ak muñ kat la sabar wax dama di wala ni la muñ no wala ni yesir jame ji la ko do ta fala wo be kele ka mu su de am nay wa alhamdulillah ya kala ko ma sakalla ay karfa wala ma wala ka aw wala ka akanta wala ma la ko be
yana musadabu shiru alhamdulillahi rabbil alamin adam da mun saba baraka ko din yulu mu yillan da role model inda kan yillale ci ko tu bebe ñul be ñame ni kula te no insha Allah ala be kala andi ta ta dawo day nekku te la yo sabaro ni mu yeme ka hal hal bi ka sabara tan ci yalla ne yesu de be ngati dan mami rak bal taw ko ko baba to amal to meta seja momo ma sabar khadama di wone ala talla ma so ba wa khadama di wone mala madara ni yo wala ñam to di yalla ya be bari ni tulu ta wala wala ke ngura ko ko ji ñu di ya khadama di wala ñam sri ya ala lo e dino sabati ko be sabati ngi ngi wax ta dal ala talla man so ko mo futandi ako ko mo futandi ala man so ko mo futandi ako ko mo futandi ala man so ko mo futandi ako ko mo futandi ala man so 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 ko m
كرب داف مكو مني من جيلمال ما زينب في كانامي ادونا بي مني من باسكو زينب ديبي بوما جابي بتاي بايوون ما من ما اجا سالون نيغي نييو سي كلوز تو وان مون سي خي سي ديغال زينب لا نيك اجا مني ما افري دي سوما هي سي زينب لاي ديم تي مني ما بوس بوسيت اك تيرانغا بو بوكوت اك بنين اجا سالون موغي ني توب man duma wax ken yalla nuyu na la te gisu mo malaika saka yalla adossalo alfa mo ngi ni de mom momako wax mune mane zainab daf ma terangal waye mune buma ko wax mo ngi ni de du lol nga ba mune ma zainab daf ma terangal alfa mune ma suma xol bi sedana dama rako yobante mane ko man duma gewel dama se mune ma dede so gisee ma wax la lolou mune ma dama xamne ni yow yaay muna wax bi numa ko bugge rasul mune ma way zainab terangal na ma teranga bo xamne oppane suma gemeng bi waye mune buma ko wax de aja lolou la wax
libenen buma buga leral moy Zainab nekam ci social media bi nekou tobarem de ku nek daf des vidéos Zainab bu post ko ku nek diko vidéo mu post ko mu ngi ni mangi ni tok man mako wax maneko Zainab maneko bayil yoyu maneko gis nga celebrity nigerian yi american yi ku nek dafa amé caméra bu ko dé topa mu ngi ni maneko ñoñu ñoo ben kaddu la buga doli ci li kepp koy tok di xol ndaw si be nga fogné dof la xamal na yow ya dof ku ko tiyé be nga fogné dof la yow ya dof ku gis ndaw si num sédé ni be nga wax na ndaw si toy la yow ya toy ndaw si lu nekk ci réew mi yépp mu ci loxom bi mu ko tiyé def ko ci bir posa bu mu tiyé ni mu tok ma wax len lolu Alfako nimme ya mu da ko mi ni mu ko ko sitore namodo amanke wati de fe mo fen ka fo nim banku ka be ka puri ni so bulo bar mem bi je dro ala ya ta so na dro ning ala mo do ite so mo la ka sule tam ka sula bi zena wali ndiro la ka kidan ma nyama a nyama ma de abe ko rekiri na ko jolon ten kulo asson no mo sabatirin ko baso ko ba ka suna la baso fe le jang is very exposed very exposed intelligent and straightforward motom bay tantu la ba ken be jela nana fudal ma kal tantu ale mem be ke gambia be zana mo don bi je mune ka tari bal zeram na di ate to suti arol bale man ni di la fenna par hada ma yani yo la tambil di ko wala tin ne ni modol ka tay modol ka kuke wala na dindi wol be mo na fe ja be mo tam mo na di ade ci access ni sa limit no lay di kema al fitar sanga ala ko mo la de visir ko de no ko mo mo na tali ji fa du al man ale barku ka al man ale su sabaro la bayru dunya mu sabaro ci wata wa so bi ak wata wa so bi sabar ndoku mo dal na jann ko so ma ko na nga somaraj ko ci olof nak lo fi wax yeb nga somaraj ko ci olof
luma wax fi moy demba ak zayna ni ay twins lañ so ñewé ci lu baax ak jafit ak lu baax aduna luma nekk di wax ni dama bëgg ngeen xamné zayna lum defar nit ci xolam la tukki nekku ne sa wax bu neex mota mu defaral la yalla lum ko may mun na maye everyday be aduna tukki du je parce que yalla daf ko jox amna ño xamne suñ maye tay ele buñ maye so ñewé ñu na la he je zainab amu jehna kayla ma maylan lol la xam dina fi def almost 1 month or 2 months zainab mu ngi tok fi everyday lum doy gene mo de bari lum gene demba deugala lolou su nekut yalla nit munut lolou yalla rek mo munul lolou so yalla mo nek ci ki alay mohammed naam video yo xamne ni sa kalifa dine yu de ñew fi duma ko de post facebook dañ ci don waxtan ni di luñ gis lolou lañ xam lu nobu xamuñ ko te aduna nak foko gis ni dafa am zahir am batin aduna non la mel yalla def na ci aduna fi enjoyment bu nekk mu fi waye aljanna mu ngi alakhirah te aljanna bu gëna kowe mu fofu la nekk so motax nit ñi motax manelen luma xam ku mu na ñaanal ndaw ci ñaanal ko ko mënul nopi man luma xam fi ci ñuy ñew fi ci ay kalifa diine te ñoñu nonu yeb kepp ko wax ci mom mohammed dabo lu oppalo wax ci mom loolu lay wax motax nak wax yoyu duma ko de bëgga duggal social media sax parce que suma ko duggalé ñeneen dañoo fogné ni kalifa diiné yoyu dañoy tagat yi pour alel fekka du lolu man nit ñewna fi ay kalifa diiné bes bobu problème bi bohol mo leen fi ci waye bu ñoo ñibi day yobbu walé bohol bi tay fi la ma fekka so lu bari waaw so alpha so fi la ko emal waaw parce que imam fat imam bakaw tam ñew na so mom after julli mom tam dina ñew mu wax lu mu xam ci jigen so jere jere jeff alpha jere jere jeff sem jere jere jeff sem allah yu barkatu alright ajaratu so dega dega mohammed dabo mom kontan na trop ci teranga boko teranga okay aja mele dede togal ni aja togal ni dede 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 waxu de mom waxu de yes arnay Saba. man day xamna ne dal ñaanal ko kepp ku koy ñaanal dal lool moy mo la yobbu kanam ku ko ñaané nak ya toloxal sa bop parce que ndaw si ma sha Allah alhamdullilah ndaw si dafa am ñaan mané ndaw si du family bi rek ibrahima dabo ndaw si ku ne la dimbalé ku yalla bolé ndaw si dimbalé na la ku yalla bolé ak mom dimbalé na la man dimbal yeb daraw gul ma ci fekke na yeb motam manela luma xam bari na de kuko munta ñaanal munu la koy satta nga gërem ko e jassa gemey bi ma lool re lay wonen bobu lay joxe waaw yi nañ ko ñaanal yalla defal ko jamma
في كوسانيون جينا موسى دابو في جي كوسانيون مو ملني يو جيغن كوسانيون مو جور دوم بو ملني يو جيغن كوسانيون مو جور دوم بو ملني يو كولا واخني بوغوما ملني يو واخو دغا مان ما واخ لولو كولا واخني بوغوما ملني يو واخو دغا كولا واخني ني كي موم وا سوشيال ميديا بي دافا باري سو امون اوبورتونيتي بو ام واخو مانا سوشيال ميديا دي واي دينا دون دوغا سي بير تاتي مبامي بالله والكتاب لولو مان خمنا لولو rewmi la xam nit ñi la xam nit ñi nak suñ la muunta def ci sen poche ñu contrôle la ñu def la remote contrôle su boba nak dinañ am ak yow ñu defini way yaru bo yaru dal mom ak nopi bi continuer ko rek waw gis nga dal toujours ma wax la ko mané la né so déggé diw ak mo rew wang mo nekk ci kanam waw so yow so xamone ni ku nekk ci kanam lo xamé wangam bu rey so nit ñi luñ muunti wax ci yow xamal né ya jitu ya nekk ci kanam bu leen falé so lool la mayray salam nak hmm to agay re ci jox mo ci dara bi du kadde nuyu na la ci jamani grand ma cha il muna jallo ma ngi la nuyu di nuyu malin cham salabins ma ngi la nuyu bu baakha baakha ba waaw salabins daf la buga nak zainab salabins daf la buga mo malin cham waaw salabins sab video bu mu gis dina fa comment mu siapo waaw mam jojo jamme tamen mu ngi la nuyu bu baakha baax sa jekel ji mam jojo mu ngi la nuyu bintu kante jamani ñom ñep ñu ngi la setan ci jamono ji ni maji aziz tal mom tam mu ngi la nuyu waaw exactly mom la najibi aziz waaw correct mom la mom tam mu ngi la nuyu okay mu ngi la nuyu bu baakha baakha baax madam tal ari yet rudi jallo mom tam mu ngi la nuyu ñom ñepp fu nekk ni ci jamono ji ñu ngi la setan ñu ngi la nuyu mom dal ñaanal lan leen ñu ko dal yalla may ko fan bu gudd ak wër bu yaram man lool la ko de ñaanal everyday camara ba tam mu ngi la nuyu suma mag suma nijaay suma oncle la suma mag la camara ba zainab camara ba tam ni ku baax la waaw camara ba nit ku baakha baakha baax man dipi bu ma xamanté ak camara ba be tay ñu ñaar ñoo bokk ben liggéey la waye he is a very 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 gentleman and nit ku kind la waaw camara ba borom baax la wax de man dipi buñ xamanté be tay definitely té nit ku la bugal la nak fan mata joma camara ta mu ngi la nuyu waaw fan mata joma yow da nga ñibi te yeguma la waaw ma ngi waxon né dama ñew ci bitige bi ñu def fa live Zainab mune ma fan mata juma ñibina because lutax ma xamne mune ma ñibiga dafa waxon ne dafa la invite dina waye mune ma juma dafa ñibi mune ma dama bëgga défar dina ma invite ñom fan mata juma ak ñom balé cham waye mune ma juma ñibina so ci la ko waxé ne juma mum taxawu fi di mune dem nga so lolu mom mune am coming back soon waaw gawal nga ñew Zainab mom tay mu ngi toga gum fi mu ngi sey bi waaw fu meni mom mu ngi sey bi legui dal mom mu fi di toga tay dakhin la toga dakhin waaw dakhin ci pasi pa bu Henry Gomez bi mom la Zainab toga tay Fatima Dié ñu la nuyu yo tamen bu baakha baakha baax di kind when the kids have schools I will call you okay wa nga dega farna ta joma dega bu ko na ñew nak ñu dur ben live bu toj fofu nonu waaw ci lifin fofu nonu Sarabins inda sala nuyu nana bu baakha baax yow tamit ne let her enjoy her walk hat mune nga enjoy da nga liggey lu metti waaw lolou nak tuba bi di wax mune walk hat pay waaw pay enjoyment waaw so liggey bu baax ak feeku bi moy enjoy rek so lolou la nit ñi tok fi dal su mo waji fi ni di xol di wax yeneen wax yi dal ñom ñep nañ dem ñu fexé ñu liggey ñu melni Zainab wala ñu seen yaay jur ku melni Zainab man li lo re lay wax de waaw ku nekk dal mom bu gëna am doom ju melni Zainab de lolou mom Salah bin Sumane I pray for her to have two wins win my 3-in-1 oh 3-in-1 Salah bin wañil ben da 2-in bi baxna ba momal bi oy dem ba ah lolou la ko de oy okay degala aja salon tamit ñu ko santa diko gërem parce que aja ku bax la gis nga Mohamed Dabo xam nga man waxuma la yépp Mohamed Dabo daf ma dé call every time ay ci ma callé rek dama ko dé rifa mané ko callal aja mané ko né at this moment aja mo gëna jégé Zainab call ko
maneko kol ko soko kolé nga lifine waye xam nga lu yalla mu dara téwul demba ñu fix appointment maneko dina tara ñu ñew fi buma kolé aja maneko dañ wara dem fofu nonu mune mané gaay ñu ngey noppalé ku tay ñu ngey nelew because Zainab dafa sonna dafa wara am relax maneko wa baxna parce que fan yi lu ñu woro kenn mënu ko wax légui nonu ci suba gi rek man ma tok rek ma kol ko maneko ah Zainab de daf ma kol ma ngey wara dem fofu xañ dem ñu ñew lolu motax mané la teranga boko teragal ma contane ci parce que suma ko isi won té orna yalla ak yonenti bi buñ doon ñew mune ma dama waxal Zainab wax yu bax ma wacce étage bi ma ñibi ma dem suma yoon mune ma bëgguma mu jox ma dara barké alcorane lolu lama wax ci yoon bi so kon su féké teragal nga ko lolu dina ci contane waaw mohammed dabo xolam bi dara nekkul ci xolam bi dafa set wéj dara nekkul ci xolam bi taf wat am sa ben xarit daf ma kol ci souf mom mohammed dabo mune ma alpha maneko na mune ma bugana sa yoy waxtan ak Zainab wax ko lu bax ci diw suma waxe lolou yow di nga xam mune ma sa yo nek di waxtan ak Zainab mune ma den ko wax lu bax ci diw waaw maneko lan mota nga wax ma lolou mune ma dede dama xam lolou rek maneko aka baneko man luma maneko Zainab luma ko wax ci gannaaw camera bi suñ toge ñun ñaar luma ko de wax mo uppa maneko ñun ñaar suñ toge lu nek daba ko lu nek baneko lu nit ñi ragal fokk ne xeyna li ni du ko wax nit rek maneko dama ko ko de wax way so gisee mako de wax lolou maneko dama xam ci society buñ neka lolou motax dama ko de jox yena advice maneko ne su mom su ko bugge jël sa maneko dama make so ma har ci suma tanki tube bi maneko bul ko def way nak duma ko wa bul may diw bul dimbalé diw lolou duma ko ko wax way nak sayna koy wax ne you have to be very careful with some people deka bi nit ñi dañ leen dem de façon yoy la ko de advice parce que gis na fi lu ne ci rew mi façon yi nit ku nekk gis na ko ci rew mi amna ben way bo xamne ni gis na ko ci rew mi fi nit ñi yeb neegam lañ daan dem di enduji fofu non motax motax nak mané la né de limit nit ñi bu len binda bu len lifin ñom ñoo la soxla ku la soxla na fexé bem ri aw bem am la mu wax la sa soxla bi soko mune fajj nga fajj ko soko munu ta fajj nga de ko munu mako lolou la la de wax because fi ku nek golo go jog fi mune Zainab ni Zainab nale Zainab ni Zainab suma waw bugana ko gis bugana fi ñew fi legi protocole la laaj de protocole si da nga jaar ci protocole si pour nga gis ko legi lolou mo fi nek sécurité bi mu ngi ci boutique bi waye nak nekul fu nit joge rek nga ñew nga winde lo fu nek rek nga ñew nga ne dama gis Zainab aduna oru lolu man mako ko de wax bor bu set maneko aduna orut nit yi fi ñen bala ñoo jakarlo ak yow lu nekk di nañ ko galande ko ñi ñoo ñu jakarlo ak yow pour luñ la wax nga def ko ñen su ñoo ñew ci yow pour ñu gis la bala ñoo ñew ci yow lu nekk di nañ ko sangu pour su ñewé ñu jox la loxo motax maneko re lu joxe loxo gi sa dakal ko ko xam jox ko loxo ko xam bu ko jox loxo because nit yi mënu le la ne prix amna nit bu na joge ko ci Allah xaj bi fele mu ñew fi as mbu ci sungu fam mu suy ko ci biir kër gi lu na xaj na ci man ci aspect bobu nonu lool la ko de waxe del oytu so aduna non la way ndaw ci nak mom billahi musul ma wax ne alpha diw alpha ni alpha nele dede ku ñew rek dafa de wone ni alpha suma ko mune dimbalé rek ma dimbalé ko suma ko munta dimbalé mune mané yalla baana so ndaw ci nugel ko gisee ni man ma de wax ni mané Zainab waliw bu jigen la nit ko xamné soko sagé mu ré soko xassé mu ré loko wax mu ré Ibrahim Dabo mu ngi ni dégg mu ngi ni diko fi wax mu né mom moy Zainab li gën nga ndaw si ni la mel ndaw si nak soko jégé wut xamuloko waw su ni woné wu de né ko nit ko woné wu de man mako dé vidéo mako dé tek parce que bantam moy suma célébrité bi mom moy suma célébrité bi té at this moment fegn ni bur camera bi du tege ko ci ko am lolou tamit xam len lolou exactly rabati muka ne ci jam wala noni ko ba bare dinañ len fi baye live bi be after ba kaw su fofa na mu ngey ñew su ñewé momit dina ubi waxtaan inshallah rabbi bayil ma bayilen ma dog live bi ma bayilen gi ak setan ko su ngeen ko setané be paré bobu after bakaw su bobu mu ngey ñew adjalatu mu ne mu ngi rabbi yeen ñep nak di len wax bye bye